damay laaj ana taalibe Cheikh yi نال الخلافة aywa man de damay laaj ana taalibe Cheikh yi ana taalibe Cheikh yi man de damay laaj ana taalibe Cheikh yi نال الخلافة aywa sant leen xalifa jar na ko jërëjëf sëñ Sëriñ Babacar Babacar mi ci foto bi sant la war na jërëjëf sëñ Babacar jëmm ji ak sama baat bi jox naa ko xalifa jërëjëf sëñ Babacar déggul dafa yónnee ñëw ci sëñ Babacar jërëjëf sëñ Babacar déggul daa yónnee ay ndaw ba ñu ñëw ci xalifa jërëjëf sëñ Babacar déggul dafa yónnee ay ndaw ci xalifa jërëjëf sëñ Babacar ñi mu yónni ñëw ci mbay de ko déggul nee na jërëjëf sëñ Babacar déggul moo nu yónni day bombardé Dakar jërëjëf sëñ déggul nee Babacar na déggul nee na day jaxase Dakar jërëjëf sëñ Babacar te bëggul nga bokk ci ndax su kenn daa cher jërëjëf sëñ Babacar te bëggul nga bokk ci ndax sa bakkan daa cher jërëjëf ne ko sëñ Babacar déggul nee na dafa bëgg nga ñibbi jërëjëf sëñ Babacar borom bone kaare ba ne ko boo demee waxal jërëjëf sëñ Babacar bu ngeen demee waxal leen ma déggul jërëjëf sëñ sëñ Babacar ne ko Babacar boo demee nil déggul xalifa mbay nee na jërëjëf sëñ ne ko Babacar sëriñ Babacar nee na xalifa mbay nee na jërëjëf sëñ jomm naa ko Babacar du ma jiite ci jàkka ji di leen jiite ci xel yi jërëjëf du ma def sëñ loolu man Babacar du ma jiite ci jàkka ji di leen jiite ci xel yi Mami Seydi Jamilo di leen jiite ci xel yi jërëjëf sëñ Babacar lay lay la la wala jiite ci xel yi jërëjëf sëñ wa Babacar ali wa ala ashabi fudala ahlun wallu والكل يعسى